original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ku nekk ci réew mi xam na débiteri le mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88 ndaxte nag débiteri le mbote 1 Médina rue 11 angle 8 ñëpp ko bëgg a toppandoo ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy le mbote te moom moo créé markam gën fi safle dibi loolu dafa leer débiteri le mbote 1 méchoui sur commande grillade sur papier pigeon moo ci mën poulet moo ci mën dibi bu ñu saaf yëfam la méchoui sur commande wala possibilité vente détail dibiteri le mbote 1 Papis mu Serigne Saliou mi ngi nekk fii ci Médina rue 11 angle 8 dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la nekk ci Facebook bi di détourner clients yi gars yi wàcc leen le mbote bàyyi leen Papis borom méchoui borom dibi saaf numéro bi rek la am 77 036 50 88 wala 33 822 13 88 fii la safe Dibiteri le mbote on est ensemble, ça bouge pas. jërëgeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Naar Fall mu ngi leen di nuyu di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine ak kilifa aaday di ñaanal ñi faatu yàlla yërëm leen xaare leen aljana ñu tawat yàlla fëgg seen bopp ñu ci ab féeti ginnaaw yàlla na suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne nee na leen fépp actualité la mu nekk dinañ fa dugg waxtaane ko waaye mbokk yi ku ne xam na ni suba la suba le 1er mai fête du travail waaye waa jàmbaar production taxawal ci ay combat yoo xamante ni combat yu neex la nekk ay combat jànk ndax ku ne xam na ni suba incha allah ci la François Gomis war a jàkkaarloog le B52 de Mbour Bombardier fii la war a amee ci arène nationale mbokk yi ñu ngi fii ci arène nationale fas yéene ci waxtaan ak koo xamante ni yaakaar naa ni min ngeen ko ci kanam écran yi mooy kan Modou Anta bu Gaston production Modou Anta sans frontière fas yéene waxtaan ak moom ci làmb suba gi ndax ku ne xam na ni suba combat spécial bi Youssou Ndour la bu école de lutte Balla Gaye ak Talfa ak yeneen i combat yoo xamante ni dëxañ nañ ko ca duñ def lu bàyyi ko rek mu nuyoo ñu dugg ak moom ci waxtaan bi Modou Anta nuyu nañ la ziar. jërëjëf Naar auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi di sant suñu ñaari waajur bu baax di nuyu sama mbokk bawol yëpp rawatina fi ma dëkk muy waa Njeng waa Kër Abdou waa Thialène waa Mbuso Sanc waa Pocce waa Mbuso Ndiir waa Lambaay Daxaar waa Tuguj waa Njujuf xam nga ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp di nuyu sama mbokk Saalum yi tamit rawatina waa ñi bi Lambaay di siyaar njaboot suñu Aliou Diouf Lambaay gi yëpp di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram di yeesu waa njébal di sàkkuwaat ñaan bu baax nuyu waa diaspora bi yëpp Abdou Tall bu xarañ loo maa ngi koy siyaar Fallou Fall Galso 94 maa ngi koy béggee suma waaji di ko jox wàccuwaayam di nuyu sama nijaay aussi tamit Moustapha Ndiaye di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax Aliou borom Ramdaan Couture aussi tamit gis nañ chaque instant rek saa bu ñu amee journée wala bu ñu amul journée sax yu ñu sol ci ay yére olof rek moom moo ñu koy baaxee ñu ngi koy béggee bu baax a baax ku ci mel ni Sakho Sob aussi tamit Kër Massar day jàpp ci combat bi bu baax a baax ku ci mel ni Babacar bu borom marché Petersen Babacar bu Mod Lama ñu ngi koy béggee bu baax a baax ñoom Serigne Ndour Serigne Bara Kanji boo limee da ngay juum gaa yëpp ñu ngi leen di béggee Grand Laye Ndiaye États-Unis ñu ngi koy béggee bu baax a baax Copé Pape Sarr Grand Laye bu Balla Gaye maa ngi koy béggee bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam naa di la siyaar di siyaar kilifa gi Assane tamit di ko siyaar di ko jox wàccuwaayam bu baax. am na solo mënu cee ñàkk ndax nuyoo bi yaakaar naa ni mënu cee ñàkk ndax Modou Anta sans frontière lañ wax faaw nuyoo bi xaw a yaa ma gën a xam Modou Anta waaw boo limee da ngay juum yaa ma gën a xam ñu jëm nag suba incha allah journée boo xamante ni yaakaar naa ni amateurs yi ñu ngi koy waxtaanee jàmbaar production taxawal ko combat mag war a dox ci diggante Bombardier ak Franc spécial bi war a dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour ak Talfa tey dañuy njëkk rek ci li nga xamante ni mooy grand combat bi war a dox ci diggante Bombardier ak Franc tey suba ban jàngat la Modou Anta def ci combat bi nga xamante ni war na dox seen diggante ñoom ñaar. waaw damay njëkk a félicité waa jàmbaar Naar maa ngi leen di félicité mais maa ngi am yërmande ak cofeel si ñoom parce que ñoo ngi nii ci stade bi mais journée bu mag bu toll nii heure bi war naa fekk foo sànni sa bët da ngay gis sponsor yu mag société yu mag yu nekk si réew mi entreprise yu mag yu nekk si réew mi ñëw jàppale leen mais fii boo sànnee sa bët gisoo fi benn sponsor bu dul seen banderolu jàmbaar production kon nag loolu bu amee am na lu xew
yaa quelque chose xaw ma nag ci ñoom la wala ci sponsor yi la wala ci entreprise yi la wala si lu mu si man di doon mais gars yi dañu war a ñëw ñu jàppale leen parce que duñ ay promoteurs yu ndaw ay promoteurs yu mag lan dimanche 19 juin 2022 lañ ñëw si làmb organiser fi làmb joo xamante bi nii mbër yooyu noonu nekkuñu ay VIP topp nu ci VIP donte Franc tey mi ngi fëgg suba porte VIP mais ba leen di organiser boobu yombutoon combat tollu foofu ñu def ko grand combat ba pare fay leen xaalis bari tëj stade bi comprendre ban fa jógee ba tey organiser si te ñaari yoon ba ànd ak moom ba combat royal ñii war nañu dépasser niveau bii sponsor yi nañ ñëw ñu débloquer xaalis bi débloquer xaalis bu bëree bëri teg si table ji jàppale ñi parce que bu dee visibilité la ñuy wut journée wu jàmbaar am na visibilité parce que ay experts lañ xam nañ làmb di nuyu staff bi Papa Sow Mansour ba xam nga Sëñ Dame Jonn assurance Papa Gueye xeer gaa yëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax en tout cas daal na sponsor yi ñëw jàppale parce que buñ jógee ci lii ñi ngi jëm mois de octobre plus tard wala novembre si diggante Modou ak Siteu te làmb boobu tamit budget la ay 100 et quelques centaines de millions la kon nag na gars yi ñëw ñu jàppale leen bu dee visibilité la ñuy wër dinañ ko am ci journée yi bu fekkee ne ci ñoom la tamit ñu def démarche bi quoi. macha allah am na solo loolu mu wax lu am solo la sponsor yi nañ ñëw jàppale ñi nga xamante ni ñooy promoteurs yi rawatina waa jàmbaar ndax journée bi ñu tëgg du journée bu ndaw dañuy njëkkee rek ci Bombardier waaw Bombardier Franc mais dañuy njëkk ci Bombardier B52 de Mbour tey Bombardier digganteem ak Franc suba ban gis-gis la ci Modou Anta. gis-gis gi ma ci am mooy combat bu gaaw bu neex waaw combat bu gaaw bu neex man nag sax li ma gëm rek laay wax parce que man des fois damay xool ñaari mbër yi nu ñu ñëwee wala fu ñu jaar wala lu ñu def comprendre nga mais daal man gis naa ne suba bu dóor mu daanu amul combat bi dina gaaw de. dóor mu daanu bu amul combat waaw bu dóor mu daanu amul combat bi day gaaw. dóor mu daanu bu naree am fan la ko Modou Anta yaakaar. non dóor mu daanu kay bu dee am si Bombardier lañ koy wax kay waaye du ci keneen. waaw. Bombardier mën na dóor Franc mu daanu. cey naar ma ne ko cey naar Bombardier moo gën a diis loxo moo gën a diis loxo Franc te aussi tamit xeex bi ci moom lañ koy yaakaare te Franc bu dajee ku Bombardier du baax ku mën naa yàq làmbam quoi ku mën naa yàq làmbu Franc. waaw mais bu fekkee ba invité coup boobu nga xamante bi ni moom la Bombardier di dóor mën na am lu bëri de waaw mën na am lu bëri. mais Franc dañoo gis dernier combat am yëpp adversaire am bu ko dóoree benn coup gauche wala droite moom buy ñëw day indi une deux est-ce que tam loolu noonu bu ko Bombardier cokkaasee une deux yooyu mu indi dina arranger ki nga xamante ne. pied droite la ak pied gauche fausse garde ak garde normale Franc nee naa la bu dee 12 combat la bëre wala 13. boo dee xool 11 yëpp wër ndomba la parce que premier combat am moom ak géej Bambulaan da kaa wër ndomba rëns wër ndomba jara 2 wër ndomba caatu yoof wër ndomba njaga doole wër ndomba mbaytin wër ndomba ngeer bu sab Tyson 2 mu dóor ko mu tërtëri mu daw wër ko ndomba wër ndomba bébé Saloum wër ndomba ku doxaat si diggante bi moom ak soq da koo tegal 16 moom ak kii Forza da ko wër ndomba moom ak Serigne Ndiaye de wax naa ko xaaji combat am yëpp da leen wër ndomba parce que dafa am méthode de bëre bu mu yor am rythme bëre bu mu yor boo xam ne mën na la ci wër ndomba te suba mën na ci wër ndomba Bombardier waaw dàqu ma ko bu ma taxawee ci moom tey bu ma andi woon Franc arbitre bi sifflé Bombardier longo ko larsu ko xaw ma ndax ëppaay bi doole la wala du doole comprendre nga parce que gisuma leen ñu sumeeku jàkkaarloo ma ak ñoom ñu def open de presse Franc fekkuma fi woon maa ngi woon Touba tey moo ko andi woon bu arbitre sifflé droit am boobu muy jiital na jege Bombardier bu arbitre sifflé na tàkk si kawam bu mu ko may dara bu mu ko may ay round d'observation ay ñëw nii grand frère déedéet bu arbitre bi sifflé na ko xool fixé ko dugg ci gardam lu ko kenn mës a def jaxase ko dóor ko gauche droite Bombardier fayoo mu daw yooru jàpp ko bu ko jàppee bu ko jéemee taf parce que Franc taf bii mën na ko loxom bi saa bu la ko balee dina la wiic wala soit mu xëcc la ba nga ñëw mu fàq la mu delloo la ëmbal ak plaqué buy delloo Bombardier di ko ëmb ak plaqué nag na xam ne Bombardier day mbot waaw bis bu koy def bu nekk na fexe ba bu mu taf ci wet gi bu baax parce que buñ la dee mbot boo tafoo ci wet pour mbot bi dem day yomb mais buñ la dee mbot fexeel ba yow na nga invité sa tànk bu mu ko dugal ci ki lay mbot bu mu ko dugal ci diggante ñaari tànk yi bu defee loolu tey bu ko Bombardier mbotee Franc mën na ko suruxal gaaw bàyyi ko wër ko ndomba war a mu fàqat ko mu jéem a kat appi wala mu jéem ko xëcc mu ñëw mu yóotu ko ca xabal am na ay possibilités yu bëree bëri yoo xam ne bu ko defee ci combat suba bi du guddeel benn supporteru Franc mën na daan Bombardier facilement dem wane ne fii du sama place parce que ki ngeen ma jox grand frère la comprendre nga mais nag li ma koy moytuloo si Bombardier bu mu jël coup saa bu jëlee coup
wala Bombardier sëq geño Franc bu boobaa Franc bëree mi ngi commencé tëju saa bu ko Bombardier jàppee jéem a rocc loxo nii dóor te Franc li muy def gaawut bu jëlee ko mën naa kaw waaw Franc daal démb suba daal na jël ay matukaayam lu mu ciy def mu gaaw parce que lii ma la wax nii bu ci amee wallahi bu combat bi jeexee di nga tegaat vidéo bi da koy daan facilement du yàgg ak moom mënuñoo bëri sax ay dem miita ay bëri ji ay 3 minutes dañuy jàppante mu jeex. macha allah mais yaakaaroo comme Bombardier Modou Lo jafe-jafe bi nga xamante ni Modou Lo amoon na ko ci Bombardier. non foofu kay dama lay dog mënul ne tey Bombardier ci combat bii nii moom chaque jour bu may wax si moom xam nga lan moo tax may xaw a wàcce sama kàddu tey kilifa ci làmb nekk référence nekk royukaay mosul def si làmb luñ koy xeebe dugg na ci làmb ba fii ñu toll ñu doon wax naan ay moog rëg-rëg dañu combine sax man dama leen a mere man d'accord ma ci loolu musuma ci d'accord 97 ba tey mi ngi ci làmb ji 25 décembre 2002 mu nekk roi des arènes mercredi Petit Mbaye moo ko tëggoon ci digganteem ak Tyson 8 juin 2014 drapeau Malick Gakou Aziz Ndiaye moo ko tëggoon ma juumul moom ak Balla Gaye mu nekkaat roi des arènes nekkaat ci làmb ji ba léegi hygiène de vie bu baax moo ko may tey bu fekk na dafa nekk di caaxaane boppam wala muy sacrifier boppam wala muy lekk lu ko neex wala muy naan lu ko neex wala muy tëdd fu ko neex wala muy moy du toll fii parce que carrière am na fooy toll doo lekk lu la neex doo naan lu la neex loolu nag boo ko déggee lekk bu ñëw nga lekk non hygiène de vie bu baax doo ko am sa carrière tamit du gudd faaw ngay am looy bañ am looy lekk am looy moytu loolu moo ko may lii tey ba mu dem bëre na ak ay moroomam bëre na ak ay magam bëre na ak ay rakkam ba instant yi ay jarbaatam lay bëreel comprendre nga moo tax nag suba incha allah amul lu muy prouver ci kanamu Franc bu daanee Franc du nekk surprise parce que ku daan Balla Gaye ñi dàq bëre ci làmb ji dama bëgg nga déglu ma baax Bombardier leen daan moo daan Zallo moo daan Tafa Gueye moo daan Boy Kéré moo daan Balla Gaye moo daan Modou Lo 5 yi ci biir làmb mënoo leen a génn bu dee ñee bàyyi ak ñi fi des mënoo leen a génn ñi dàq bëre ci làmb te daf leen a daan te ba mu leen di daan nag da leen a fekk fi nu tëwee os mu daan leen comprendre na combat suba bi amul lu mu ciy prouvé bu ma doon moom bu arbitre du sifflé damay xaar Franc de da nga koy xaar si dama koy xaar li naan tëru ak yeeru noonu laa koy def sama droite sama gauche bi laay jiital parce que moom gauche lay jiital mais droite lay xeexee parce que bu la appelé day yëngu boo kiyee da lay gor droite bii nag mooy problème ba est-ce que dina daal suba saa bu dalee nag buntu feeñ suba Franc na moytu bii saa bu dalee bu nekk buntu feeñ moo ko andi woon suba arbitre day sifflé ma taxaw xaar Franc nii léewtoo bu Franc ne bëre seq benn tànk ñëw ci man ma seqi tànk dajeeg moom du ma ko xaar mu may diriger de bu seqee ñëw ma seq dajeeg moom bu mëbee ma jam gauche bu ndawee songoo ma fexee bal Franc jàpp ngembale pièce ko xam nga dafa am jàpp yoo xam ne jàpp accueillir la pour waa ji ñëw ci yow am jàpp boo xam ne boo ko jàppee mën ngaa fixé waa ji ba du ñëw ci yow moom bu ne fexewoon ba am ngemb Franc wala mu fexe ba sol Franc day rocc loxo bi fu mu dal baax na bu dalee ñaari yoon ñetti yoon buntu feeñ Franc aussi tamit na xam ne Bombardier ñi ko daan ñëpp daañu ñu ko sur les plans sur les places bëree fii jàppe fii xeexe fii bëree fii daan ko fi musuma ko gis saa boo ko jàppee da nga koy déplacé day arrière wala soit mu def ay affaire xoolal ci ñi ko daan ñëpp nag Franc bu jàppee ngembu Bombardier wala bu ko balee na arrière fàqat ko wala mu avancé ko na ko doxloo mais le fait que sur le plan mi ngi fi bëgg a xeex ak Bombardier bëree fi ak Bombardier daana fi Bombardier day jafe ci moom saa boo déggee ne Franc jàpp na Bombardier wala daan na ko da koo jàpp fàqat ko mu ñëw mu delloo ko plaqué wala mu caxabal ko wala mu weñ ko wër ko ndomb mais saa bu koy def Bombardier day dox di ànd ak li nga xam ne mooy action bi. macha allah pour mu daan ko il faut mu déplacer ko mais tey comme ni nga ko waxee côté xeex bi buñ ne kaawoo xel yëpp ci Bombardier lay dem mais côté bëre ñoom ñaar nga yaakaar ni bëre bi kan la arrangé. non bëre bu sew bi kii la arrangé Franc la arrangé xam nga Franc moom bu dóoree Bombardier mu daanu par hasard la rek comme ni mu dóoree Tyson 2 mu daanu xam nga dóor mu daan moom daa xaw a doy waar. tey mën na ñëw ñu séddooy ku parce que boo dee xool ci taay Franc buy xool Bombardier day siggi xool ko. kooku nag pour nga dóor ko mu daanu xëy na nag dimbal day ñëw wala par incident rek mais bu fekkee ne ci bëre bu sew bi ci Franc lañ ko gën a continuer séentu parce que tamit 97 ba tey loo deful ci làmb pour l'instant ni heure bii nga bëgg koo def nga ne bëre bi Bombardier la arrangé kon man boobaa damay nekk naa fekk te man doxuma ci yooyu man li ma gëm laay wax xool ma ku ma ci mere wala ku ma ci kii mais en tout cas daal bu may wax du ma dérapé du ma jaat yoon du ma leen manqué de respect parce que samay kilifa lañ. macha allah am na solo mais ñu gis keroog seen dernier face to face ñoom ñaar ñu mel ni dañoo gis ci Bombardier mer
mer na ba teg micro bi dem toogaat place am. mer googu xaar mu jëfe ko. waaw mer googu bu ko jëfee est-ce que dina ko jig tam. ñu ngi koy xaar mu jëfe ko Bombardier amul dara lu koy déranger ci làmb ñi mu bëree Franc ci gën a ndaw. chaque jour ma wax la ko sa waaye ñi mu bëreel Franc ci gën a ndaw. xëy na nag mësu ko def ci carrière am ñi ngi doog a gis mu def ko xëy na nag xam nga ay wax yu sew la wala soit lu mu yëg ci xolam dañ koy comprendre Bombardier lu mu def ci làmb noonu la sa waay. mais est-ce que mer googu la war a ñëwee suba. non non kii am na expérience yow sa waay 97. boobu ñun ay booy lañ. 97 ba léegi. Bombardier sa waay kenn mënatu koo conseil ci làmb amul ñëwal nii nga war a bëre Franc Bombardier dafa xam làmb. dafa xam làmb dafa am lecture de combat day lire ay mbër xam na ni muy bëree Franc jarul ñu koy conseil naa koy lii donte oto lu mu xat nuyul ma sama yaay xaj na ci mais amul luñ koy conseil quoi. macha allah mais am na favori ñoom ñaar. am na. favori am na favori. bu fekkee ne ci performance. lu ñu def ci làmb Bombardier mooy favori mais bu fekkee ne ci xale wala ci ëpp doole wala ci bëre bu sew Franc lañ koy jox. bu dee xale daal favori bi Franc lay doon parce que Franc nag daan ko tamit challenge la amagul defet boo dee xool bi mujjee daan fi force à 12 combats 12 victoire bu dee juumuma amagul defet wax dëgg yàlla ku ko feree na avec la manière surtout Bombardier fii mu toll ci porte bi bu boobaa yeneen xale yi seen xel day dajaat ki nga xam ne mooy Bombardier mais favori daal bu dee fi ñu jaar plus roi des arènes 2 fois daan Balla Gaye daan Modou Lo wax dëgg yàlla ci kilifawu làmb dañ koy jox favori mais bu fekkee ne ci ay ndoxtu bëree wala ay kàttan ak yooyu noonu moom Franc quoi. macha allah am na solo loolu mooy grand combat bi nga xamante ni war na fi am suba mais ñu taftal ci yeneen combat yoo xamante ni ay combat yu neex la ay combat xale ndax ku ne xam na ni Niang Ballo war na fi jàkkaarloog Mbaye Diop Safara combat spécial war dox ci diggante Talfa ak Youssou Ndour ñu ñëw ci combat spécial bi Talfa Youssou Ndour combat bi bëri na coow de gars yi ne kii day géem kenn ko géem jeex na. waaw combat bu bëri coow. combat bu bëri coow bu neex. Talfa Youssou Ndour bëri na ñuy ñëw ci stade bi suba moo leen di andi. waaw comme nag foofu la ñuy tëjee. di profité di jàllale programme bi rek Dundu Fass war na fa bëri ak Aigle. deuxième combat bu ma juumul Franc Mbeur war na fa bëri ak Boucher 2. Boy Fandène war na fa bëri ak Isine bu Ndangal ma. Fadam Junior bii bu Géejawaay war na fa bëri ak Jaasi Pël. xam nga dama yoru programme bi loolu moo tax. kii nu mu tuddati kii xale ba waaye Niang Ballo non non caatu piol bi war na fa bëri ak caatu limousine Niang Ballo war na fa bëri ak ki nga xamante bi nii mooy Mbaye Diop Safara Njaga Caam war na fa bëri ak xale ba Mamadi Ndiaye Talfa ak Youssou Ndour ak grand combat bi loolu mooy 10 combat donte combat yi toppantewul noonu combat spécial mooy combat bi te mën naa gaaw comme si ka mën naa yéex mais lépp ci Youssou Ndour lay dépendre. ci Youssou Ndour waaw ci naka. Youssou Ndour suba bu ñëweewul maa man ñëwewul maa ëpp expérience ñëwewul ne booy bi dama ko fay bëgg a jëlee mën naa mettil combat bi mën naa metti ci Talfa ni muy mettee ci Talfa mooy Youssou Ndour bu ma ko andi woon conseil ko pour mu bëre seeg Talfa dina xeex ak moom xañ ko boppam de waaw donte Youssou nag xeex bi en distance fooru ci jàpp bi la mën a xeexee ci jàpp bi lay dóor quoi mais bu ma ko andi woon suba combat bu nekk li naan bis yu nekk ak lu cay xew mais combat bu nekk ak la ca war a xew Talfa du mbër booy bëree boo xam ne da ngaa war a dëggal sa bopp boo dëggalee sa bopp mu jëlee la fi mbër bu taxaw ci kanamu Talfa dëggal sa bopp da la fiy jëlee wala soit moom mu bëreel boppam ba daanu kaat appi wala bëreel boppam ba daanu ay épaule yu ñàkk fayda yooyu mais dama ne la Youssou bu ma ko andi woon suba stratégie bi ma koy tegloo xëy na nag ki ko yor moom ëpp xam-xam muy Lamine Golo comprendre nga mais bu ma ko andi woon suba dina viser la xool Talfa xam naa ne bu arbitre ne piip xoolal lii ma lay wax suba ba Talfa def li muy def bu dee day suy bu dee day lal bu dee day toj ma ngi ca kaw Youssou. ci kaw Youssou wallaahi ci kawam la jëm. billaahi Talfa ci kawam la jëm du ko déglu. mais Talfa dox dem ci kaw Youssou loolu wóor na ci moom. yoon la mu def ko mais bu ma doon Youssou nag bu ko defee arbitre bi bu ne piip mu ñëw sama kaw dama koy daaj arrêt rang bu ñu dawee jàppante ma jël sama bopp teg ko ci dënnu Talfa di dóor bu dugalee bopp bi ci suuf ma dóor bu tegee bopp bi nii ma jël ko dóor. man damay fas yéene wàññi ko ba yóbbu ko ardo ñaari yoon bu ñëwee bu siggee xool géméer yi yëpp ñu yuuxu di kii dina jaayu bu boobaa bu jaayu mën naa def lu ko arrangé wul nga daan ko Youssou Ndour suba xel la war a bëre xel mais bu tegee bandi teg maa man teg gënoo maa nekk booy teg maa ëpp doole Talfa da koy daan mais nag suba na ñëw andi dooleem ju bëri te lu muy def lu nekk na fexe ba booy bi na ko xañ ngembal te tànkam boobu muy jiital na ko denc Youssou Ndour Talfa laa la wax du gis tànk moom Talfa si tànk bi muy jiital na ko denc tànk bi bu mënta ñàkk
buy léewtoo na ci teg nii loxom bi chaque jour bu léewtoo buy wàcc na lale ci tànk bi ba bu Talfa ñëwee mu mën koo góorlu sur le fond dina yegg ci tànk bi bu bañee mu bàyyi tànk bi yegg ca ndigg la mu jéem koo mbot mu jéem a laxasu ci ndigg li kon Youssou mbot bàyyi ci xel booy bi sa ndigg li la jëm si ñaar yii bis bu savaan di am ci yow ci lay am dina yëg si ci ndigg li daan la si wala mu yëg si sa tànk bi daan la si kon nag na nga xalaat mbootu jolal na nga xalaat sa tànk boobu bis bu ci yeggee nga door uppercut. macha allah am na solo kon Youssou na sóoraale tànk bi nga xamante ni moom lay jiite mais ñoom ñaar bu arbitre ne prip ñu samp jaaga am Diop joxal njaay xeexu mbedd loolu xaar nga ko ci combat. non xaar naa ko dina ci am Diop joxal njaay ji dina ci am mais ci Talfa tey bu ma ko andi woon suba combat bii nii moom a Youssou Ndour bu arbitre bi sifflé bu mu xalaat nag ma donte nag Youssou Ndour moo ëpp ay combat bëre naag ay Baye Ndiaga bëreeg ay Laay Soppi bëreeg ay soo technique xam nga bëreeg ay Nokia bëreeg ay nu mu tuddati Mama Lamine bëreeg ay Kolifay 2 bëreeg ay Diène Kayre comprendre ñi bëreet bëri na bëreeg ay Bébé Julde bëreeg ay Caatu Yoff xam nga bëreeg ay Mbay Diouf boo dee lim da ngay juum boo dee xool Youssou mi ngi ci plus de 20 combats wala 19 combats te boo dee xool ñu ko ci daan bëri naag Boyloo moomu Boyloo bu parcelle boobu te mu bàyyi bëri lee xam ma dëkk Kër Male wala Kër Bakar daan na ko Belende mii Youssou Ndour daan na ko Ibamaar sama kanam ñoo ñëpp comme nag ku leen daanaan nga boo dee xool ci defet yi nag maa ngi dégg benn defet bu muy xaw a kii mais nag defet la parce que boo dee xool bëri naa ñaga sax xaw naa jeexal bawol yi nag bawol yi xaw na leen a rey macha allah moom it. bawol de boo dee xool bëri naa ñaga bëreeg tonnerre de bëri naa ñagas bëreeg tonnerre de bëreeg Mbay Diouf bëreeg Nokia bëreeg Bébé Julde ba léegi yaa ngi bawol. war na faa bëre 6 wala 7 te boo dee xool ko fa daan Nokia moo ko fa daan moog tonnerre de nag lamb ja jaxasoo woon na mais recours am na ci Nokia moo ko fa daan à part Nokia kii ya ko daan Diène Kayre Mama Lamine Kolifay ak Caatu Yoff ak Kanaat loolu de laa jàpp ci ñu ko daan mën naa nekk 6 nag waaw wala 6 wala 5 daal mais li ci des yëpp ay victoire la 19 wala 20 combats yi booy bi nag Pouye 2 la daan kii capitaine daan Pape Diané daan Jaasipol daan Sokk bu ndaw daan Baytin 6 combats 6 victoire comprendre mais nag suba booy bi bu arbitre bi sifflé na vigilant te ñëw ci kanam Youssou bu mu ko déglu parce que tamit Youssou bu dee poids bi dafa bëri ba pare mu liggéey ko ba moom ko combat bi bu yàggee mën naa métte bu méttee coono mën naa ñëw man dàquma ci mu yàgg mais dàquma ci mu gaaw parce que Talfa sañ-sañ bi ma xam ci moom bu dee Youssou fekk se na ko ci sañ-sañ boobu duñ bëree 2 minutes mais bu dee Youssou bëree naa ak moom stratégie mën nañoo bëree naan ndox wala ardu dem am ñu dem ñëwaat booy bi nag suba lu mu xalaat na ko def bu mu sóor dara ci Youssou Ndour bu ko sóoree du ko daan parce que booy bi ëllëgatu si biir ak lu mën di xew bu nekkee roi des arènes man du ma bett am na fit mën naa xeex mën naa bëre fonk na làmb te gëm na ko te day wàcc ci mbapat yi ku mën a bëre la ku capable la Talfa li ma xam laa lay wax de lu capable looy xalaat ci biir mbër mi ngi si Talfa lenn nag laa koy jooyal am na man bëgg na xeex mais mënul xeex moom Talfa am na fitu xeex mais amul garde waaw bu dajee xeexkat bu vigilant moom mën na ko gaañ. macha allah am na solo mais Talfa bi ma gis bi mooy mujjee dem écurie Jàmbaar dama gis Talfa bu yokk est-ce que yokk boobu war na ci diggante ma gis. waaw c'est normal yaram bi bu mu bëri lool mais war na mën a yokk parce que tamit ku am ne Youssou Ndour ku toll ni Youssou war nga mën a yokk parce que waru ñëw na bëree de làmb doxatul rek làmb neexatul làmb amatul catégorisé wuñu ko mais bu doon dañ ko catégorisé Youssou Ndour war naa dépassé bi war naa jóge fii booy bi day doog a fël 6 combats la am 6 victoire am coow wax dëgg yàlla Youssou am na ay poulain yu Talfa mën a bëreel donte daan na mbaytin nag mais nag comme làmb noonu la demee c'est normal ku jël Youssou Ndour nag ñu ne la mooy favori ci li gars yi wax comprendre man tamit ma d'accord ne mooy favori parce que moo ko jiitu ci làmb moo ko ëpp ay ndam moo ko ëpp bis yu mag moo ko ëpp ay victoire moo ko ëpp ay grand combat booy bi ñaari grand combat la bëre 17 décembre 2023 ak 19 juin 2022 ñaari grand combat yooyu la bëre Youssou bëri na ay grand combat yu bëree bëri mais dama ne la suba Talfa lu xelam xalaat bii na ko def te bu mu ëppal nag bu ëppalee nag mën naa daan boppam. bu ëppalee diggante ma gis. waaw macha allah am na solo loolu moo nekk combat bi nga xamante ni mooy combat spécial bi xam naa instant yi guddi na te xam nga Modou Anta mënuñu ko téye fii guddi na ñu ngi arène nationale sedd na nag ñu ngi ci digg kii bi. waaw ci digg ñànkatang bi xam nga nag ñun comme li may wax chaque jour gars yi daal nañ ñu gën a joxaat cër bi rek. donte tamit xam nga yére yéex mën naa xaw a oyof ak yeneen mais wax dëgg yàlla duñ tàgg suñ bopp mais ñi ngi liggéey si làmb la presse.
ñu ngi liggéey si làmb lu am solo nii suba ba tey naar wallahi lancim des fois sax dama koy wax gis nga man ni may liggéeyee moo tax chaque jour ku ma am élément bu fort du ma tagg sama bopp de man bu may liggéey du ma tirise man dama bëgg bu weer bi dee xaalis bi may fay bu ma koy lekk damay kontaan am na ñoo xam ne weer mi ngi dee ñu ngi leen di fay xaalis mérito wuñu ko liggéeyuñ dañuy tirise wallahi lancim te am na fii am na ñoo xamante ne nii gaynde boo leen fayee 10 000 liggéeyaluñ la 5 000 wala 2 000 as góor nag day bañ loolu man bëgg naa ëllëg boo taxawee ne ma ne la yaa ma ne dama koy bëgg man dama la koy jox ba mu jeex tàkk démb yàlla xam na ne bi ma déparé 10 heures sama kër xaw ma 11 heures 23 heures laa dugg si caatu yaraax bi ma koy jël dama ne ko na ma jëndaaleel ndekkewu ma sama kër naanu ma café defuma dara bi mu ko jëndee kër Coens laa ndekk 13 heures laa ndekk 13 heures bi may añ 17 heures la taxul ma ñibbi ma sarale Pikine Open Presse moo tax ñun chaque jour comme li ñuy wax wallahi lancim coono bi ñuy daj fayu ñun ñu ko mais nag yàlla bari na sutura man dama gëm ne chaque jour wallahi lancim ñun ñi di daj ay coono dinañ am retour tôt ou tard nañ fexe ba yaatal rafetal xol yi rek man comme li may wax chaque jour balke alxuraanu karim laa wax naar man bu ma yéenee nit safaan wallahi lancim barki Serigne Sall ma yaakaar yàlla naa si jiitu chaque jour dama koy wax man sax na maa tàpp sama loxo ne lu ma yéenee nit ci lu bon yàlla naa ci jiitu mais bu dee lu baax yàlla naa ci jiitu parce que bëgg naa ñëpp am jàmm des fois nag àdduna mënoo neex ñëpp mais man gëm naa ne man ku ma bañ defeyaan la wala nit ku bon parce que Cheikhul Khadim billaahi ku ma bañ defeyaan la wala nit ku bon wala kuy siisu parce que benn yéene naa leen jàmm fonk naa leen du ma gàntu kenn loo ma laaj bu ma ko xamee dama lay wax te du ma la nëbbalu du ma làqatu du ma triande du ma lekk alalu jàmbur kon nag yaakaar naa ne képp ku ma bañ geen ndaanaan gi nga bañ rek mais man naes de barke sëñ Ba am macha allah loolu ñun yaakaar naa mën nañ ci seede dara ndax moo ñu jiitu ci li nga xamante ni moom la ñuy def muy Modou Anta mais du jug ci di ñu woo di ñu conseillé bu ñu defee erreur balaa xolam sedd wala mu am lu ko neex mu jël téléphone am wooñu nañu sa émission bi tey li nga def li nga nangam yooyu bëgg nañ ko ci li nga xamante ni ñoo ñu jiitu ci métier bi te moom acte yooyu da koy def mu nekk loo xamante ni lu ma remarqué la ci moom lu ma neex ci moom da ngay am soxla sax ndeysaan woo ko wax ko même bu ci mënul dara du leen a mënuma de dala naan xaaral du la gàntu xaaral la lay wax da ngay jekki rek la nga ko doon lijjantiloo dal sa kaw ñu ko ciy remercier waat bu baax ak ki nga xamante ak li nga xamante ni mu ngi ñu koy nangul ndax yaakaar naa ni guddi na kilifa la soxna saa ngi koy xaar mu toog fii ndax li nga xamante ni moom la ñuy def ak waaw célibataire yi moom kenn xaaru leen ay badoog ay aliou moom kenn xaaru leen ay kalido mën nañoo wër ba sonn Modou Anta kontaan nañ waaw di kontaanaat bu baax di la ziar waaw di la jaajëfal bu baax di nuyu sama xarit bi Kandji production le PDG borom établissement Touba Daaru Rahman di ko wax ne ko kontaan naa si moom trop waaw saa bu ma ko bippee bu nekk mu woo ma waaw waxuma la ay bippee ci téléphone de saa bu ma ko bippee ci soxla walaay la nga si mu woo ma du ma gàntu benn yoon loolu nag sant yàlla la des fois sax da ngay dem ba am soxla rus ko koo wax parce que tamit naar joxe neex na lool waaye nangoo ko gën a jafe ñaan dafa diis te man nii nga may gis rarement man Kandji ka mas naa ko wax sama soxla lu jëpp daanaka soxlaa jàmbur te loo ko jox da ngay comprendre parce que tamit ku sañoon ku nekk di joxe bokk ci ñuy joxe parce que joxe nag ëllëg maanaam yiw la boo xamante bi nii dañ koy fay comprendre nga parce que yàlla dafa wax ci alxuraan ñi nga xamante bi nii mënuñu ñu jéemal dimbali miskin yeeg leel leen affaire yooyu noonu wa yut'imu taama ala ubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jasaan ba aaya ba yegg kon nag ñun ñi nga xamante bi nii yàlla dogal na du ma ne yoruñu mais ay faxir lañ wala ay miskin lañ parce que foo gis am na ko yor am na ko yorul man nag xeebuma dara des fois nag gars yi dañ may gis yaakaar na yor naa lu dul jeex te des fois sama moto bii damay xëy 2000 yu ma jënd essence def ko ci du ma ko ci am mais nag sac dafa baax ci doomu aadama bul nekk rek boo ñàkkee rek ñànki wala boo ñàkkee rek di bon xol di arrogant koo gis sippi ko xuloo affaire bi du foofu ngor bu ñàkkee day muñ comprendre gis boo amee nga mën a bégee mën a feete Kandji production maa ngi koy bégee bu baax di ko jox wàccuwaayam Tafatine bu Kër Ndiaye loo aussi tamit suma waaji maa ngi koy nuyu bawol bi maa ngi koy siyaare bu baax a baax sama mbokk bawol bi kontaan si moom bu baax a baax di ko wax ne ko moom mi ngi yor fële Kankayre fële ca Kër Ndiaye loo di jaay suuf di jaay ciment di jaay béton di jaay fer di jaay peinture lépp loo xalaat ci bagage yu jëm ci wàllum kër rek da koy jaay di ko siyaar baax di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax naar di la jox di daje rek ba beneen yoon incha allah. xam naa internet yi ñu ngi ñu doon xaar ci Eumeu Sène
ak Sa Thiès la 5 waaye loolu dinañ ci ñëwaat ak moom ndax moom waaw incha allah dinañ ko biisaat waxtaan ci Eumeu Sène Sa Thiès Liss Ndiago Pokola Mor Kankang Tapha Mbeur yooyu yëpp dinañ ci ñëw ak moom ndax moom suñu grand la duñu bañal dara ñu ko ciy remercier waat bu baax a baax a baax di feddaliwaat suñu kóllëre ak moom borom baax la ku oyof la duñ jug ci di ko wax di bëggee ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu sëñ Alla sëñ Alla nag waaw borom Bambey borom kan bi siyaar bu baax a baax borom kan bi sëñ Alla ñu ngi lay bëggee bu baax a baax borom Bambey di nuyu sama xarit tamit Alaaji Sa Touba mu baax mi borom football borom làmb ji di ko siyaar baax ñoom Diagne efficace ñoom sëñ Samba Ndour ca Touba ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di siyaar ki nga xamante bi nii aussi tamit mooy sëñ Fallou Seck borom tabi séeri Touba xayra séeri Bana ak Jaara mbokk yaayu Kalidou mbokk yaayu Naar Fall sëñ Fallou Seck ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. am na solo ak Badou Faye bëgg nga siiw torop ak Badou waaw ak Badou di béggawaat ñëpp di ni sëñ Alla borom Bambey dafa indi ay biteel yu bees tàq waaw parfum ibeeku yi ñëw na mais dafa indi yeneen yoo xamante ni pour kii la yaa ma gën a xam pour góor gu néew kàttan boo ko jëlee lépp lu la metti woon dana la neex sëñ Alla waaw sëñ Alla yooyu la indi waaw borom Bambey yaakaar naa ni képp koo xamante ni bëgg nga ci rek boo ñu contacter incha allah rabbi dinañ ci taxaw bu baax a baax incha allah di bëggawaat la caméraman Aliou borom géejawaay borom gàddaay di ko jox wàccuwaayam bëgg yaayam laa ko tuddee Badou Faye Séeri Nday maa ngi koy bëgge bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam moom it di ko bëggee di ñaanal samay ñaari waajur yàlla na leen fi yàlla bàyyi ba ci kanam ñu yàgg ñëw gunge ndax yaakaar naa ni seen gunge sunu njëriñ la ndax seeni ñaan macha allah ñu ngi koy gis mu ngi yegsi bu baax a baax di leen wax rek nañ continuer lépp di leen jox dig daje beneen ak beneen champion jaajëf